bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi tedd yi noo ngi ànd ak yéen di ànd ak sunu site bi di Mawahibou TV di site boo xam ne yëngutu ci tasaare xam-xam ak njàngalem lislaam di leen nuyu di leen ziyaara di ñaan saa borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq. tey nu bëgg a ànd ak yéen ci benn tomb benn taxaw seetlu bu mat a bàyyi xel te moo di ñàkk a atte woo atte yi yàlla ak yonent bi tëral ñàkk koo atte woo yan jëyya ak yan jafe-jafe ak yan musiba lay jural ab société lay jural aw askan ñu koy wax mboolaay gi moo di société bi askan wi nga xam ne ñoo dëkkee ab dëkk am réew wala ay gox wala boog adduna bi sax bu fekkee wax nañ ko ci anam ga gën a yaatu. loolu lu neex a xam lay doon ndax rek bu fekkee ne wóor nañu ne nun sunu borom subhanahu wa taala moo nu bind ni mu ko saxale ci alquran alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. loolu leer na sunu borom moo nu xamal ne moom moo nu bind ci benn bakkan muy aadama moomee mu bind ci beneen bakkan moo di xawa. diggante aadama ak awa nag ci la sose adduna bi mboolem kuy doomu aadama rek ñoom ñooy say cosaan. kon wóor nañu ne sunu borom moo nu bind wóor nañu tamit ne sunu borom moo bind adduna bi moo demee ci alquran xalaqa samaawaati wal arda yeeg bari na yàlla moo bind juróom-ñaari asamaan bind juróom-ñaari suuf li ko sunu borom wax kenn xamut nu mu toll te nag asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi kon moo fi nekk léegi la sax noonu la koy tudde asamaawaat ak al ard ak wa ma baynahuma nga xam ne kon lépp day daal di dugg ci biir bind jant beeg weer weeg lépp njanaaw yeeg yépp wax na ci téere bi ne moom moo ko bind amul sikk. kon bu fekkee ne leer na ne suñ borom moo bind adduna bi bind li fi nekk mu wëlbatiku tëral ay atte yoo xam ne daa bëgg ñi du ca sukkandiku di ko atte woo nga xam ne amul benn tomb benn ruq lu mu sew lu dul ne lislaam tëral na ca ay atte yoo xam ne atte yooyee day bëgg bu ñuy jëf mbir mooma ñu jaare ko ca tomb booba ñu jaare ko ca atte booba. te nag ci xalaatu aji xalaat gis nañu ne fii ci àdduna képp koo xam ne dafa sos mbiram wax dëgg dañ koy nangul lool ne moom moo gën a xam mbir ma tubaab yi nga xam ne ñooy liggéey oto yi buñ liggéeyee oto ba noppi am na ab notice buñ cay def buñ liggéeyee téléphone ba noppi am na aw kayit buñ cay def buñ liggéeyee ab médicament mooy garab goo xam ne dañ koy saafara aji feebar boo ubbee biir garab ga am na kayit wuñ cay def woo xam ne ñoom ñu liggéey garab ga ñooy leeral lu aji ci wàllu garab gi nga xam ne même ñiy jaay ordonnance yi ñiy jaay médicament yi dañuy sukkandiku dañuy référé wu ci notice boobu ñu leen bindal garab gi heure bii lañ ko bind date bii la war a am périmé daa war a nekk fu sedd daa war a nekk fu tàng dañ koy booleeg ndox naan wala dañ koy def ci ndox mu mel ne luy fuur wala lu ñuy macc lay doon wala boog jigéen ju ëmb du ko jël wala ba mu bari détail ci andi ci sax li ñu tudde ay effet secondaire mu wax na garab gi kat baax na lool waaye mën naa bañ a jig nit mën na koo naan mu jural ko ay picc su boobaa nii la war a def nga xam ne leen lu ci nekk ka liggéey mbir ma nangu na noo dellu ca moom wan ko ne ko mbir mii nga liggéey muy garab gi mu oto bi de yaa ko gën a xam bu dee oto bi da cay bind yu bare bari nga xam ne yow mi jënd oto sax information yi da nga koy laaj oto bi ñaata kilomètre la daw ñaata nangam day bañ lii day bañ nangam. boo koy bu fekkee loolu lépp nangu nañ ko ci xalaatu aji xalaat wax dëgg
kon nag xel dana nangu lool ki bind doomu aadama yi bind adduna bi bu fekkee ne moom bind na am notice daan adduna bi lii mooy tax mu jag ku fi def nangam yoon wi lañ ko war a mën a jaare ku def nangam yoon wi lañ ko mën a jaare léeg-léeg loola mën naa sévère lool mën naa metti waaye nag mettit woowee mettit wuy saafara wuy faj la ndax kat ki nga xam ne dafa dem hôpital sax ñu décidé xool ko ba ne dajee dagg ab tànkam xam nga dagg tànk metti na lool waaye buñ dëggul tànk ba la muy jur moo gën a metti mooy jàngoro ja dana yéeg ba far jëmm ja dañuy ñàkk kon léeg-léeg atte yàlla yi ci zahir bu nuróolu metti ni ko aji sàcc ñu ne nañ dagg loxoom ñu daal di ñeewantu lool noonu rek la mel moo ki dem hôpital ñu xool ba gis ne tànk bii am na feebar bu ci nekk boo xam ne buñ ko dëggut ci yaram bépp lay mujj mooy ki nga xam ne dafa sàcc te charte yi daje ñu war a dagg loxoom ndax nag ñu bàyyi xel ne nekku na nit day sàcc rek ñu ne dañuy dagg loxoom l'islam waxewut noonu loolu bokk na ci communication yi yàqu yi nga xam ne léeg-léeg ñiy jàngale wala ñi xamut danañ ci faral di juum mooy dañuy tëb rek daan na l'islam nee na ku sàcc ñu dagg sa loxo ko rey l'islam waxewut noonu l'islam waxut loolu ko sàcc kay dafa am fu ñu koy jaarale li ab procédure am àtte am ay témoin ñu xool ba xam lan moo ko tax a sàcc xool lim sàcc nu mu toll ak fan lañ ko tegoon yooyu yëpp dañ koy topp ba bala ñoo dagg loxo nit dana sori ku rey tamit kañ lañ ko war a rey nan la reyee ndax daa ànd ak xelam ndax nangam danañ ko topp ba mu sës ndax sax ki mu rey ay mbokkam baale wuñu ba ci buñ baalee dee su ko rey kon yooyu ay sew-sew yoo xam ne ku toog ci mbénc rek naan lislaam ne ku rey ñu rey la yaa ngi juum leeral la rek lislaam la mu wax fa mu tàmbalee ba fa mu yem su ko dee am na fu muy àgg nag kooku dañ koy rey kookee ñuy rey nag dafa mel ne pomme de terre bu yàqu ci ab saaku benn ñu dindi ko éliminer ko mu jeex saako bi mën a mucc wala ñu bàyyi ko ci saako bi lépp far yàqu kon li ma bëgg a leeral foofu mooy lan suñ boroom ci saaru tabaaraka suuratul mulk dafa wax baat bu gàtt alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir dane man mi bind ndax nag ca dëgg-dëgg jaaduwul nag li ma bind ca dëgg-dëgg nag ma am ca xam-xam bu mat sëkk maanaam ma xam nuñ ko war a doxale xam lu ca jaadu xam lu ca jaaduwut xam lu ca yàqu nees koy defaree xam ku tooñ ak ku tooñut wan yoon la ñuy jaar ba àtte leen alaa yaalamu man xalaq nee naa nangul nañ ko ki defar oto bi nangul nañ ko ki defar téléphone bi mu mën laa wax lépp lu aju ci téléphone bi ndax moo ko liggéey pièce par pièce kon nag lu tee ñu nangul ko yàlla moom mi nga xam ne moo bind alaa yaalamu man xalaq ndax ki bind nag ca dëgg-dëgg du xam mbir mi xam koo xam ne du ca am moral lu mu ca wax warees na ko ca mën a déglu tontu mooy axaka yi sunu borom moom yi bi mu bindee ba noppi nag dafa yónni ay yonant yoo xam ne dafa leen a tànn yonant yu bokk ci nun te nut yonant boo xam ne bàyyi ma lay doon su boobaa du mën a jëfalante ak nun te nut yonant boo xam ne dafa nekk jinne déedéet te nut yonant boo xam ne dafa nekk malaaka waaw walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan te kon wala labasna alayhim maa yalbasuun yéefari dañ ko daa wax naan yàlla ba muy yónni mënoon naa yónni malaaka waaye ku ne xam ne malaaka noonu mënuñoo jëflante ak moom malaaka mënuñu koo roy ci dara ndax koo xam ne du lekk du naan ñaar doo ko mën a gis sax lu dafa soppi ko loolu day indi ab jaxas kon laqad jaakum rasulum min anfusikum yàlla neen tànn naa la yonant boo xam ne yonant bi day bàyyi koo ci yéen ngir mu nurunu ñu mën koo roy bi mu indee yonant yooyu nag dafa indi ay àtte lenn lu ci nekk mu ne penc mi bu fekkee ne lii xew na fi nii lañ koy defaree lii xew na fi nii lañ koy def ku bëgg jigéen yoon wi ngay jaar ba mën ko am ci anam bu lew ku am ay doom yoon wi lay jaar ku fase soxnaam nii la ko war a fase buñ tàqali ko àq ja nii lay demee ku faatu bàyyi fi alal nii la alal jee demee ku rey nit yoon wi lañ war a mën a jaar ba àtte ko ku sàcc ku def nangam ku taxaw ci mbedd di agressé nit ñi yoon yu lañu war a mën a jaar nu gis ne yàlla bi mu indee àtte yooyu ba noppi nag da caa wax lu leer naññe daa wax ne ak lu ngeen wax ne gëm ngeen li fekk jëlu leen àtte yi ngeen di ko jëfandikoo ne leen wër ne ngëm yàlla googu man nanguwuma ko fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum la wax
du ngeen am mukk ak ngëm yàlla gu mat lu dul ne yii xew seen diggante da ngeen koy attewoo ci atte yàlla yi. yonent bi saa la ko wax na ko maa ngi lay waatal la luñ mën a wax ne gëm nañu du dëgg lu dul ne mbir mu xew mu mën a doon problème mu ñaari nit problème mu ay way dencante problème bu mën a doon lu dul ne saa yu problème amee dañ koy indi ci yow yonent bi ne la leeral nu lu ci yàlla atte te nangu atte booba ndax su ma laa yajidu fii anfusihim harajan mimma qadayta la wax boo leen attee ba noppi nag nañ am féexug li leen attee maanaam buñ xund seen xol sax bu mu ca tàng nañ ko nangu li fekk loolu amut tabaarkàlla mu naat fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila allahi wa rasuli mu tekki nag in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axir saa yu ngeen amee ak ñàkk a déggoo ci seen biir saa yu ngeen amee ak ñàkk a déggoo seen biir dellu leen xool lu ca yàlla ak yonante ba jàngale ngeen jëfe ko waaye mu ne loolu nag du ngeen ko def mukk lu dul da ngeen am ak ngëm yàlla. kon manees naa wax ne bépp dëkk bépp réew bépp barab boo xam ne dañoo jël atte yàlla yi xam ko ba nag jël ko teg ko ne la muy tekk mooy ak ngëm yàlla moom bareetu fa ak ngëm yàlla bareetu fa ndax yàlla moo ne lii du am mukk lu dul ne fekk ne ak ngëm yàlla dafay am in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axir bu fekkee ne li ngeen wax ne gëm ngeen yàlla gëm ngeen ne ku dee da nga dekk ñu fay la say jëf bu fekkee loola dëgg la problème bu mën a am dee leen ko résoudre dee leen ko fajee ci ni ko yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. kon loolu moom dafa leer bokkut ak nag yetti wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul fasiquuna ak zalimuuna ak kaafiruuna ne képp koo xam ne wala ñëpp ñoo xam ne du ñu atte woo ci atte yàlla benn ñu nekk ay faasiq moom mooy dëgg la ñoom ay jullit lañu waaye jullit ga moo rafetu loolu la ñu tuddee faasiq. kaafiruuna bu ñu ko waxee nag mooy koo xam ne moom ak ngëm yàlla ci boppam dafa amut mooy ko weddi njekk zaalimoon nag bu ñu ko waxee mooy koo xam ne daa fekk lay dëgg te mu xam ko mu leer naññ mu teg ko ne jël lu dul dëgg mu jëfe ko ndax atte ci lu dul yàlla loolu dong la ndax xam nga ne yàlla saa borom ay atte moo gën a jub lépp kon boo ko fa bàyyee indi atte boo xam ne xalaati doomu aadama la wax dëgg yàlla loolu mënta passé ak volume tey nag day feeñ ci biir atte yi saa yow atte woo lu dul atte bi yàlla ci biir atte bi day feeñ ne ca dëgg-dëgg atte bi atte bu jeng la waaye atte tooñkat la mën naa ci joxe génn niral gi mooy bu dee ci sunu luwaay yi nit tey ji bu la tooñoon moo xam dalaa ameel alal wala mu rey sa mbokk wala mu def nangam xam nga yow la tooñ maanaam yow la tooñ buñ ko attee woon ne tëj nañ ko ñeenti at ci misaal tëj nañ ko ñeenti at xam nga ak tooñ mi ngi doo ko tàmbali ndax moom tëjul kenn moom daa rey gis nga kon ñàkk a tolloo am na foofu moom dafa rey waaye moom dañ koo tëj kee moom bakkanam dem na moom mu daa yóbbu bakkan yàq ak njaboot këru ko tas dégg nga am ñu doon dund mu leen doon dundal kenn mënut a dundal waaye kee moom dañ koo tëj yóbbu ko ci ab barab di ko jox lekk ak naan ak lu lekk nga naqari ak lu barab ba metti waaye mu des koo tëj muy benn waaye fi mu toll nii loi bi day maye kookee saa yu demee ba nga xam ne la ko dese ci ab penam mooy la mu war a tëdd ba demee ba matatul ñetti at njiitu réew mi sañ na koo jéggal xam nga loolu gis nga dem doy waar kon fa ulaa'ika humu zaalimuun day daal di ñëw ndax moo ne moom tooñut njiitu réew mi moom keneen la tooñ yow la tooñ waaye teewul ñu ne njiitu réew mi am nga sañ-sañ ba tale mën nga koo jéggal ay feet ñëw mu bind lis su ko defee ñu xool ñooñu nga xam ne seen pen dafa yées ñetti at mu mën caa boolee kooka te kooka mooy yow la tooñ waaw léegi nag luñ mën a àttee koo xam ne diwu la tooñ keneen di ko jéggal ku bokk te koo xam ne président mu nga yëgu ci dara xamul li mu def xamul kii naqar wi mu teg aw askan moom xamul ci dara kon yooyu yëpp ay atte la yoo xam ne ay atte yu jàdd koñ la yu jeng la nga boole ci nag alxuraan joxe benn défi mooy wax joo xam ne wax ju leer nañ ñi la te loolu moo di daa wax ne saa yoo xamee ne jël nañu atte yàlla teg ko ne boolewuñ ko ci dundini askan wi kenn boolewu ko ci programme yi kenn du ko atte woo kenn du laaj lan mooy gis-gisu lislaam ci nangam ci mboolem li ñuy atte woo nee na loolu li feeg ñu ngi koy def duñ mucc duñ am jàmm mukk duñ am dund gu jaar yoon kooku mu alxuraan da ko wax te dara du ko dindi
benn bi nee na walakum fil xisaasi xayaa yaa ulil albaabi laallakum tattaquun. alxisaasu mooy nit def ak tooñ ñu xool tooñ gi mu tooñ nam toll ñu teg ko lu toll noona. nee na loola li tax ma sant leen ko ngeen di ko def mooy ci gën mën a amee dund gu jaar yoon, ci la adduna bi di jaare yoon, ci la justice di am, ci la ak tolloole di am. kon loolu li muy tekki mooy saa yoo xamee ne jël nañ loola teg ko ne mooy jàmm moom doo mën a am ci pénc mi. dogal yu ne mën nañ ko jël, mën nañoo yokk police yi, tabax ay caserne, lu ne mën nañ ko tabax waaye du am benn njariñ. faaw rek liy indi njariñ mooy saa yu nit ki jógee jalgati tooñ kenn te kooka baalu ko, waxtaanuñ ba d'accord mu baal ko, nañ xool tooñ gu toll ne gim ko tooñ ñu woo ko mu ñëw ñu jox ko kee ak doonte kooko daa ñàkk. walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabina in yakun xaniyan aw faqiran fallahu awla bihuma. nga ne duñ xool ba xam ki tooñ daa am dooleeg daa bokk ci parti politique bu njiitu réew meeg daa bokk ci askan mu sant nangam ak yooyu yëpp dañ koy jël tege ne nga xam ne la cay des lenn rek lay doon moo di dañuy xool lay dëgg rek lay dëgg ñu attee ko noona waaye duñ ci xool beneen appartenance kii daa bokk fi ak yax bi daa rëy ak nangam loolu yëpp dañ koy teg ne. kon walakum fil qisaasi xayaa yaa ulil albaabi laallakum tattaquun mooy daal atte yàlla yii mooy ku tooñ ñu teg la lu toll noona li fekk yéen koy def dund ki day jaar yoon. waaw dund ki day jaar yoon te ci jamono yañ ko daan defee nag loolu la ñu gisoon jamono ya nga xam ne yooyu daa amoon dañoo gisoon ne dañ daan noddu commerçant yëpp bàyyi seen kanting bàyyi noona maire bay jaay ca mbedd ba bàyyi fa palaat ba ñoom ñëpp dem jàpp julli bu ñëwee kenn ku nekk lagateekoon fa nga koy bàyyi. gis nga dund gi day jaar yoon dawuñ tëb ay miir di dajji kër kenn ndax li waral lool rek mooy bu fekkee ne waa ji day ñëw tëb dajji sa bunt dajji sa nangam jël say nangam bu rawee daal di am xaalis bu rawut nag lu ko ci jure mooy dañ koy jàpp yóbbu ko police yóbbu ko ci kii ba tëj ko balaa gannaawaay di suba nga dajawaat ak moom ko kay wax dëgg boo léegi doo ko bàyyi ndekam loolu alal ju bari la ciy mën a amee te buñ ko jàppee amul benn conséquence bu am njariñ wax dëgg yàlla loola du ko bàyyi kon loolu ak dund gu na tax dund ko jaaru du jaam. beneen bi wane ne saa yoo xamee ne dañoo jël atta yàlla yee teg ko nële ak dund gu jaar yoon duñ ko am sun boroom nee na wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. képp koo xam ne dangaa won ginnaaw an dhikri mooy alxuraan kon gis nga buñ ne alxuraan lépp duggaat na ci biir képp koo xam ne alxuraan yoon wam jaarlu da nga koo won ginnaaw nee na kooku fa inna lahu maishatan danka nee na kooku dund gu naqari dund gu xat lay am dund gu xat te moo di li xew ci réew mi xew ci mboolem yeneen réew yi. dund gu xat nag buñ ko waxee nekku ne da nga amul loo lekk doonte bokk na ca nekku da nga amul loo naan bu ngeen seetloo réew yi gën a ëpp doole yi ñuy wax ne ñoo ëpp doole ci adduna bi nga xam léeg-léeg sax da nga koy maanaam da nga koy bëgg a dem misaal nga jël Amérique nga ne bu dee ay tabax bu dee ay loi bu dee ay nangam bu dee ay nangam lépp fexe nañ ba tabax ko waaye teewut mooy réew mi ëpp ay rayante moo ko ëpp mooy réew mi ëpp ay prisonniers mooy ay nit ñoo xam ne dañoo jubut ba ñu ngi leen denc ci nga xam ne bis li ñu yor ci prisonniers kenn xamut lañ ko def nga ne ay milliards la ñuy dundale ñañ tëj ca biir loolu dund gu metti la réew moo xam ne moom mënoo waat ne tey duñ la rey rawatina jamono jii dégg ngeen la fa xew nga xam ne comme ñoom njaayum ngànnaay ni ngay jënde caaf nga koy jënde waaw léeg-léeg sax nga ne am na kayit yoo xam ne dañoo ko laaj maanaam kat daan sax léeg-léeg duñu la ko laaj wala gën gaa bari moom lañ lay laaj nga man koo jënd yor ay bal yor nangam moo tax jamono yii ñu génn la fa xew nga xam ne mu doy waar nga ne semaine bu ñu génn mu amaat mais benn waaye rek moo yor ngànnaayam dugg jàpp école daal di roose benn ñu rey ko wala mu daw moo xam jàpp waaye gis nga la muy rey ci bakkan jamono ji am na ku ko def benn école boo xam ne ay xale yu ndaw ñoo fay jànge mu dugg fa daanaka rey ca lu bare ak ñaari jàngalekat mu rey leen ndax lan ndax nee nañ ngànnaay dañ koy jaay nu leen neex lañ koy jëndee kon gis nga ñoom boo xoolee ci kaw da nga leen di ñee defe ne ñu ngi ci jàmm xool seen mbedd yu rafet yi xool étage ya xool li ñu yor ci alal xool entreprise yi xool nangam nga ñee leen lool waaye nag amuñu dund gu jaar yoon amuñu ko ndax waxtu wu jot mën na laa rey ci loolu dara nit day dugg ci ab école roose kee dugg ci ab ay kaar kee fekk ca gaar ba daal di roose ba doyal su ko defee ñu jàpp ko wala boog ñu rey ko wala mu rey boppam sax far benn man njariñ te ñu koy def du ci turu diine du ci dara maanaam am ñàkk a yaru
kon da ngay gis ne yoonu lislaam moom bu waxee dund gu jaar yoon aju ko mën naa am sax ci kër sàkket nga dund fa nga nekk, mën naa am sax daanaka lu tolloog sa dépasse nga am, waaye nag am nga xel mu dal. mu dëgg yàlla fexe nañ ba kenn du génn ñu di la def nangam, dañuy fexe ba duñ jekk-jekk di jël alali kenn ci lu jaarul yoon. nit ku nekk da nga ragal yàlla ba bu fekkoon ne gis na alali jàmbur sax moom ci boppam moo ko fay waaye wala boog mu jël ko delloo ko borom. loolu mooy dund gu jaaroon. kon wa man arada képp ku won ginnaaw an dikri ci samay atte ci sama téere bi sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmbil islam fa inna lahu kooko day li wóor gis nga inna sax la jëfandikoo kooku li wóor mooy day am ak dund goo xam ne maishatan ak dund dankan goo xam ne gu xat lay doon. wax na ko ci beneen barab te moo di wa man ya'su an dikri rahmani nuqayyidu lahu shaytaan fa huwa lahu qarin. gis nga képp koo xam ne dafa wan ginnaaw sama tëraliin wa man ya'su koo xam ne daa bëgg a dund an dikri rahmani gis nga bëgg fee bàyyi yàlla lim tëral kooka gis nga moom it ndeysaan tabarkàlla ay jafe-jafe rek lay am. maanaam ku fekk lu yàlla tëral ñu ne nañ fi bàyyi àtte yàlla yii te nun suñ jëriñ ko ñun doomu aadama yu manqué yi doomu aadama nga xam ne ni mu manqué dafa doy di lool mën a fàtte nga xam ne looloo tax ñu tuddee ko insaan baatub insaan loolu tax ñu tuddee ko mooy dafa bari lu muy fàtte. doomu aadama yooyu nag bu fekkee dañoo tëju ci ëpp nekk te sax du mbooloo mi ab groupe bu néew ñu jiite ñooy tëju gën ngaa bari bu bari téeméer lay doon di tëral ay atte bu def nangam na fexe ba tëgg seeni loi bu ñoppee gax maanaam forcé ci nit ñi ne ko def nangam lii lañ lay def ba noppi boole ci ne askan wi ñoo ko tëralal seen bopp te fekk ab lim bu néew lañ lim boo xam ne nekkuñ ña gën a yeewu ci askan ba. léegi nag yàlla mi bind maanaam tubaab bi nga xam ne moo defar oto bi wala moo defar médicament bi bu fekkee ne bind na am notice ba noppi ne nii lañ ko war a jaare wa dëgg ay nit toog xalaat te ñoom xamuñ lay jànguñ ko xalaat ne tubaab bi daal doonte lii lañ bind nañ fi bàyyi lii moom daal fii mu wax ñaari doom nañ fay naan juróomi doom wala fii mu wax dañ koy macc nañ koy baxal ci ndox wala fii mu wax ne dañ koy def ci ndox muy fuur duñ ko def nañ ko def nangam yaakaar naa ko ne xam na ne ay conséquences yu métti moo cay tegu noonu dong la demee. kon nag ba may yaasu xam ne kii rahmaani nuqayyid kooku ak dundam day xat tey dafa mel ne seytaane rek la lënkalool fa huwa lahu qarin seytaane la lënkalool seytaane di ko jaarloo ci ay barab. kon amut werante ne atte yàlla yi mooy yi jub mooy yi baax mooy li xel nangu loo xam ne ku ko defoon ci doomu aadama yi ñun la li nga def jubut. doomu aadama yi képp ku tëju liggéey sa mbir ba mu sotti nga leeral ne yoon wi la ñu war a mën a jaar ngir jëfandikoo ko nit jaar fee wax leneen ñi am xel ñëpp dañ naan lii xel mooy ki defar mbir mi te moo ko xam mooy nañ topp li mu wax loolu mooy lii xel. waaye buñ ko fa bëggee bàyyi nag jaar weneen yoon kooku njuum te ku xam ku nekk dana bari. bokk na ca nag ñàkk atte yàlla yi li muy jur ci ay yàqu-yàqu ak ay bon yàlla moo ko tënkal boppam moo wax ne li muy njëkk a jur mooy adduna bu jaar yoon ba adduna yi dugg di ko am te wax na dëgg. jamono yii yéen ngi yëg ay xeex ay guerre yu métti yu am la fay dee ci bakkan ak la fay yàqu ci alal ak wàll gi muy wàllu adduna bi la ko waral mooy lu jëm ci wàllu xëccoo adduna rek nga xam ne wàllu maanu moom xamuñu ko lañ xam mooy réew mi ëpp doole sañ naa dal ci kaw keneen ka mu ëpp doole xëy wàllu lool kese nga ne jaral na leen ay nit ñu bari dee tubaab bi xam ne tooxi doona yu ne def nañ ko moom ay nit ñu bari jaral ne la ñu rey leen ngir benn cause ngir benn mbir ñoom seen yéen ni ko ca bakkan yaag alal ya say yàqook loolu daanaka jëppewuñ ko dara nii lislaam fonke bakkan kon li mu wax ne adduna bu jaareen du ngeen ko am li fekk lii amut loolu moom lu wér la ku nekk mën ko xam si bopp. li ma ta leeral nag mooy atte yàlla yi ñu bàyyi xel nag dafa nekk ñaari xaaj da cee am xaaj boo xam ne ki yor nguur ki nga xam ne moo yor nguur moo jiite mooy kilifa gi kooka rek moo ko man te bu dee ci suñ jamono yi mooy état yi ñoom da ñoo ko man am ci xaaj boo xam ne nag ku nekk mën na koo defal boppam ci misaal jullit bi julli jot mu julli wala mu dem jumaa ja wala fase jot mu xool ni lislaam jàngalee fase mu fase ko soxnaam wala jënd ak jaay yow ngay jaayee ne la lislaam sante loola ku nekk mënal na ko sa bopp wala liggéey bu dëgganut ñu jox la ko nga bañ wala àq joo ameel doomu aadama nga fexe ba wàcc ak loola kenn ku nekk ci nun mën na ko loolu moom ku nekk yow lañ koy laaj
kon loola benn atte la ci atte lislaam yi. am na nag atte yoo xam ne nag nguur moo koy man état moo koy man di ki ñaari nit ñu jote te mënuñoo déggoo loolu faaw dañ leen di atte te ka leen war a mën a atte état rek lay doon. bu fekkoon ne sax mën nañoo déggoo mën nañ ko régler seen biir mën nañu dem ci borom xam-xam naka nun danoo jotee nangam ak nangam wax nu li yàlla ak yonent bi atte ñu topp ko mu wax leen loolu mën naa nekk. waaye bu fekkee mënuñoo déggoo foofa nag ma dëgg faaw dañuy dem ci atte kaay ya su boobaa nag loolu doo ci mën dara. wala boog nga tooñ nit mu yóbbu la fa wala nit tooñ la amoo wenn yoon yow nga yóbbu ko fa ndax yoon woowu doog moo fi nekk. wala jëkkër ak jabar xuloo mënuñoo déggante faaw ñu dem fa dégg nga wala nit sàcc wala nit rey wala nangam mënu ko rey yow boo ko reyee ñu jàpp la. kon yooyu mooy atte yi nga xam ne ca kaw lay nekk wala bokk li ñuy jiitee atte yi ñuy attee di ko wote nangam yooyu yëpp ko am doole moo ko man te moo di état dëgg la nag état moom mooy nit ñi ndax nit ñi ñoo leen fay teg bu fekkoon ne conscient nañu duñ fa teg lu bokkut ak li yàlla tëral nga gis ne kon atte yi nga xam ne ñi ñu koy atte te jaarut yoon wax dëgg yëpp état bi ak yëpp politiciens yi loolu may waral ñu di leen yekk lu ne waaye nun ñëpp la nag ndax politicien bi kat bu yëggutoo njaay moo ko yow yéen a yamoon muy dugg ci oto yeeg lépp bu demee ba mën a jot ca nguur ga man di yéeg ci oto yi mën a di wote ay loi daa fekk nun ñoo ko jox wax dëgg ñoo ko jox day député yeeg ñu mën a doon ñun ñoo leen woteel kon nag ñun suñ biir mi ngi ci biir daa fekk ne bu ñu leen woteelee ba noppi nag du ñu amati jenn doole ngir di am baat déedéet ñoom du ñu déglu sax duñu déglu sax kon nag loolu li muy tekki mooy wàllu wote yeeg yu ko nuru ku nekk ka ngay woteel ak fa ngay dugal saw xob war nga koo xam bu baax a baax tànn ko bés boo tànnee ba noppi nag yàlla dogal ka nga woteeloon yaakaar ja nga am ca moom defut loola waaye yow ba ngay tànn moom seedeel nga ko yàlla nga xam ne loolu nga man nga xam ne yow moom ba ngay tànn tegoo koon ci ay parparloo kii ñoo bokk tariixa wala day ab pël may ëppal wala day ab nangam déedéet da ngaa xooloon ba gis ne kii daal yi yàlla santaane ak lii ak njub ak aw yoon yàlla sant du ay julleeg woor kese lépp luy ak njub rek day dugg ci santaane yàlla yi li ma ci gis ci moom jàpp naa ne moo gën a kii la ca des nag xamoo ko su ko defee da nga ànd ak moom seedeloo loolu yàlla la ca des nag mënoo ca lu bari kon yooyu mat naa bàyyi xel. kon bokk na ca boo bëggee jeexaat jàngat benn par benn ñàkk atte woo atte yàlla li muy jur ginnaaw buñ xamee ne dana jur ak yàqute gu rëy mën nañoo wàññi rek juróomi mbir yoo xam ne mën na koo jur mu leer naññi yoo xam dañ koy xool di ko gis juróom mbir yu leer bokk na ca juróomi mbir yooyu moo di ak maandu moom dafay daal di jóge saa yoo xamee ne luwaay yi ñuy atte woo du nekk atte yàlla ak maandu dafay jóge mbokk yi ñun ñëpp atte yi adduna bi yëpp donte tubaab ak tubaab yi nga xam ne ñoo gën a fonk ay atte nga ne seeni luwaa moo gën a jub ñëpp xam nañu ak maandu amul ci atte yi maanaam justice li ñu tuddee justice équitable justice boo xam ne day atte ci ak dëgg waaw day atte ci ak dëgg fahkum bayna naas bil haqq nga atte nit ñi ci dëgg déedéet waaw wa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin day leen am équité mooy yemale loola du am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day moom am na soxna soo xam ne dafa mas a sàcc bañ a war koo àtte war a dagg ab loxoom ndeysaan ñu yónni defe naa Sayd ibnu Saabit ma ne jege woon na yonent bi ne ko boo demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne ko daal soxna si ñu war a àtte daa doon koo xam ne daa bokk ci yéex bu rëy te loolu dana nekk gàcce ci ñoom ñu bëggoon nag ñu wax rek ñaata lañ bëgg ci alal ñu fay loola te bañ a dagg ab loxoom yonent bi daa mer lool ba ka ñëwoon sax di ko tinu daa mujj rëccu ko lool ne ko maa ngi lay waatal ci yàlla ne sama doom ji di Fatima sax bu fekkee ne moom moo sàcc ak li muy doon doomu yonent li muy bokk ci Xuraysh ak li muy baax maa ngi lay waatal ne kon damay dagg loxoom waaye ñun ñëpp gis nañ ne atte yi ñu fi teg daanaka ñi mu doole ñoo ko moom moo demee ca kaso ba ña fa nekk ñëpp dañoo nekk ñu néew doole lool nga ne mënuñ ci dara duñ sax xool seeni dossier dañ leen patam patame daanaka tabarkàlla nga xam ne moom ba léegi ña nga fa am na ñoo xam ne bañ leen fa dugalee ba léegi kenn dégluwu leen sax waxantumaak di leen atte nga xam ne mën nañ leen a atte sax ne defuñu dara waaye buñ seetloo borom alal yi nag moom dafa mel ne beneen xeetu atte lañ leen di atte moo atte bi day gaaw day jël avocat yi gën a kii daanaka day fees dell public bi ñëpp di ko dégg taf ñu daal leen di kii te sax buñ demee ba ne tëj lañ leen buñ demee ba ca kanam ñu daal di dugal ab liberté provisoire daanaka ñu daal di leen di bàyyi te loolu ba ci attey tubaab bi da cay am wala boog li ñuy tuddee guerre
mooy nit jaar ca suuf dem ci attekat ya am lu mu leen jox ñu fexe ba atte ba tabarkàlla nga xam ne nit mën naa def jëye ju rëy rëy bañ ñu kii tey mu dee nangam waaye daanaka juróom benn weer bu ko amee ca kaso ba bari na léegi ñu may ko wala ñu ne lay na daa feebar nangam day faju bu noppee ñu may ko liberté mu daal di toog këram mel ne dara xewut tey bopp li ñuy njëkk a ñàkk moom moo di ak maandu moom mënta am mukk te misaal bi ma joxe léegi bokk na ci ñàkk a maandu nga tooñ Moodu ba noppi Ibrahima man laa jéggal loolu mënta nekk tooñ ab jàmbur tooñ ab askan tooñ nangam am njiitu réew xaatim aw kayit ne diw jéggal nañ ko loolu du ak maandu bokk na ci ak ñàkk a maandu nit ray nit wala mu jam nit nangam ñu di ko fayloo alal wala ñu di ko tëj benn wala nangam gannaaw ba mu génnaat waaw wala sax mën naa am ñu ne amuñu ay preuve ci loo xam ne ñëpp dañuy xam ne lii diw moo ko def ñu bàyyi ko noonu kon attey lislaam day saxal ak maandu saxal yemale diggante nit ñi nga li alxuraan wax léegi ne saa yoo xamee ne yaa ngi atte wala yaa ngi seede bu fekkee seede dëgg dafa dal sa kaw sax wala ala anfusikum nanga ko nangu awil waalidin ak doonte ki ñuy atte sa baay la bu dee ci lislaam loola du ca feeñ sa yaari waajur comme ci mën a doon buñ ko doon atte loola du ca feeñ da ngay xool lay dëgg nga def ko wal aqrabin doonte say jege ñaaleñ mooy say maga rakk nangam in yakun ganiyan aw faqiran bu fekkee ki ñuy atte daa ñàkk wala dafa am nee na fallahu awla bihima yàlla moo ci ëpp sañ-sañ te yàlla moo joxe ne bu dee dañ ko war a rey nañ ko rey bu dee dañoo war a dagg ab loxoom nañ dagg loxoom bu dee dañoo war a def nangam waaye gis nañ ne loolu amut fi moom lii am mooy bu fekkee ne ki nekk ci réew mi da nga koo jege wala da ngaa bokk ci député wala da ngaa bokk nangam wala sax nga bokk ci aw askan woo xam ne seen sant dañ leen a réyal ci réew mi kenn du leen laal dañ tuddee intouchable waaye nag ki nekk ci marché bi moom di sàcc ne nag sàcc ay ginaar ak nangam ñoom moom boo demee ca kaso ba ñoo ko feesal boo demee ca kaso ba ñoom dong ñoo fa nekk fees ko dell amuñ kenn ku leen di dimbale kon équité mooy ak maandu ak tolloole gis nga ne loolu jéye ju rëy la joo xam ne ñàkk atte wa atteel islaam yi andi na ko fi waaye nag lu bon dañuy wax ne day xëcc lu bon gis nga ñàkk a maandu googu ñu wax la ne la bokk na ca sabab ya bokk na ci yi muy indi bokk na ci yi nga xam ne bu ñuy atte woo lu dul atte bi yàlla da koy indi mooy ñàkk a maandu googu moom ñàkk a maandu googu nag day juraat ay feebar xam nga ne feebar day jur feebar ne nga xam ne nit ki boo amee benn feebar sa biir bi fajoo ko feebar boobu bu demee ba mu yàgg day jur yeneen i feebar moo tax ñu bëgg boo tawatee nga gaaw ko faj ndax day wàll ni pomputeer bu yàqu bi di wàlle bi mu dendal wàll ba mu dendal ba mujj bi saako bi ñu ne mënee su koo jëfandikoo noonu la mel ndax saa yoo xam ne ak maanu amut lan moo fi am mooy fajal sa bopp te loolu mooy insécurité te saa yu demee ma nga xam nit ñi nag léegi ñooy atteel seen bopp kooka nag musiba mu rëy la ndax bu fekkee wóor na ma ne man buñ ma tooñee su ma demee ci yoon it yoon du ma jox dëgg ndax damaa amut doole wala damaa bokkul ci damaa amut aw tur wala damaa amut nangam kooka léegi moom sama pexe bopp laay jël tax loolu jamono ji ñu ngi koy gis biñ gisee ne addu kalpe yi li ñaan agression yi dafa bari ñu ta li gën a yéem mooy dañ leen di caméra da ngay gis ay caméra nga xam ne lii wax dëgg bu doon lu ñuy topp da war naa mën a gaaw a feeñ moo dem ba mu ëpp doole li nga gis askan yu tàmbali koo def léegi askan yu bari jiitu leen ci mooy fajal seen bopp mooy ñoom it kuñ jàpp daal koy dóor ba mu dee parce que muy jéeneen jëya loolu lu ko andi mooy ñàkk a maandu mooy war a def seen liggéey defuñ seen liggéey ay nit ne ci dëkk bi di tooñ ba noppi gisuñ ku leen ci wàllu ak maandu amut bu maandu amut nag la muy jur mooy ku nekk jibal sa bopp te loolu gis nañu réewi Afrique yi lu mel ne Mali gi nga xam ne ñoom boo demee sàcc xaw na faa raar lool nga xam ne ci jamono yu yeggut daanaka ci askanu ñoo ko fajal seen bopp mooy la ñuy def moom mooy ku sàcc wala boog mu rey nit wala yu ko nduur dañ koy dugal ci ab ëppano takk ko mu dëgg ñu taal ko bërëngu muy lu méttee waaye ñoom lañ ca jublu mooy faj aw naqar ndax amuñ ko leen ko fajal kon nag bu fekkee ne ak maandu amut insécurité moom lay gën a yokk mooy nit ñi léegi dañuy fajal seen bopp dañuy jëfal seen bopp duñ xaar kenn bu fekkee ak maandu amut am na leneen lu muy indi moo di économie bu daanu
maanaam koom-koom du mën a am ndax koom-koom mi ngi soqi koo ci nit ñi sawar di liggéey di daan seen doole. léegi bu fekkee ne commerçant bi moom wala tailleur bi wala maçon bi wala jàngalekat bi ku mën a doon day liggéey sonn ca lool bañ fay ko alalam wax dëgg benn njóobee di ñëw man koo kar man koo nangu ci luru dara te du ca man dara te ki jël alal ci xam ne ne dara du ko ci fekk benn duñ ko jàpp wala buñ ko jàppoo nit daanaka balaa ginnaaw suba nga tasawaat ak moom. loolu li muy indi ci am réew mooy day yokkatloo liggéeykat ya da leen yokkatloo nga xam ne mën ngaa liggéey ba wàcc xëy suba dem fekk ñu ubbi sa place lu baax la nga amoon lépp ñu roñ ko. loolu bu amee borom place bi dana yokkat dana ñàkk alal ju bari waaye nag mën naa sax tàmbale ñam doon liggéeyal ña nga xam ne dañu nekkoon ca barab ba di liggéey mën na leen a dàq mën na leen a dàq bu baax a baax. bu dee entreprise la nga fekk loo xam ne ñëpp ñoo ko bokk nga ne ko doon ñett yóbbu ko su ko fi entreprise ba daanu amoon na téeméeri njaboot wala nanga yu fa daa xëy ñoom ñu dàq leen wala ñu yóbbu leen chômage technique duñ am luñ joxe di seeni njaboot loolu lépp la ko indi moo di ñàkk kaaraange ka lan moo ko indi moo di ñàkk maandu moo ko indi. waaye da ngay gis na tamit atte yàlla yi bu fekkee ne jëluñu ko di ko jëfandikoo da ngay gis ne li ñuy tuddee ak taqaddum moo di ak jëm kanam lu jafe-jafe lay doon ndax ab dëkk bu fekkee amut ak maandu amut yoon ay attekat yoo xam ne jub lañu yoo xam ne da lay wóor ne ku la tooñ mën ngaa dem ñu teg ko ci aw yoon bu fekkee ne amut sécurité mooy kaaraange nga ne yii ma tudd yëpp ñii def investissement maanaam tubaab yi nga xam ne dañuy jóge ci bitti dem ci am réew ngir bëgg faa samp seeni reen ñoom dañ koy bàyyi xel yii ma wax nii dañuy bàyyi xel kaaraange al amnu al adala dañ koy bàyyi xel ak li ñuy tudd al istiqraar moo di dëkk boo xam ne day dal nga xam ne mën ngaa ñëw dugal fi sa xaalis liggéey man ko fay jële ci jàmm di liggéey di wàcc ta dara doola dal amul ay coup d'état amul ay ñu nekk ci dëkk bi yor seeni ngànnaay di songaate amul ay yenn xeetu rebelle yi nga xam ne foo jaar ñu kar la nga xam ne loolu régaluñ ko loolu la ñu tuddee istiqraar dëkk bu ko amul nag moo di ak dal moo la tubaab tuddee stabilité dëkk bu ko amul moom it dana nekk jafe-jafe lool te moom it la koy indi day génn ca ñett yële nga xam ne moom la ñu waxoon ndax bu fekkee ne dëkk bi amul ak maandu buñ la tooñee wax dëgg doo mën a jot sa àq bu fekkee dëkk bi nit ñi ñooy fajal seen bopp nga ne amatut ku leen ëpp doole di leen sant ji def wala nangam bu fekkee dëkk bi amul sécurité nga xam ne mën ngaa def lu mën a doon sa alal mën nga koo ñàkk bu fekkee dëkk bi amul ak dal nga xam ne benn dañ lay tooñ wala ay takk der ñoo ñëw di la laaj ab xaalis wala di la indil ay kayit yoo xam ne xamoo nu mu demee te boo ko joxul ñu mën la cee yàqal wala nangam su boobaa loolu nag dëkk bu yàqu la loolu lépp nag day dellu ca baat ba ñu waxoon rek moo di wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan képp koo xam ne wan nga ginnaaw mbir yi li yàlla tëral kooka dund gu metti rek nga cay jële nit ñi nag dañoo am seeni lay yoo xam ne moom la ñuy lay di wax ne looloo tax nanguwuñu àttee lislaam yi ñoom dañoo jàpp ne àttee lislaam dafa metti wax naa ko ci bi may tàmbali waaw ku rey nit ñu rey la da wax naa sax ne ku rey nit deesul jekk-jekk rey la am na fu ñuy jaar ku sàcc ñu dagg sa loxo ku njaalo ñu def ko nangam dañoo jàpp ne loolu dafa metti te fekk loola dañoo seetluut lam jàkkaar lool mbir bul xool moom dongo waa ji ñu dagg loxoom maanaam njóobeen bi jël alal jàmm ñu dagg loxoom bul xool rek moom maanaam loxoom boobu di dem bul ko xool xoolal lim jàkkaar lool maanaam bu amut lu nar a xew nga xam ba xam loolu daa métti wala méttiwut bari na sàcc boo xam ne ba ci ndaw soo suñu reyoon yàlla yërëm ko nga xam ne ci ak sàcc lépp ci ak sàcc la bawoo mooy jël alal foofu la bawoo li ñuy tuddee vol mal tourné dañ koy tuddee càcc goo xam ne ñi ñëwoon di sàcc si alal moo leen yëkkati woon waaye ba ñuy jógee ci kër ga nag ay bakkan wala bakkan moo fa jógee loolu bu ñu xool ci atte yoon yi day bari lool waaw nga xam dañ naan vol mal tourné la càcc goo xam ne
dafa wëlbati ko yóbbu bakkan. kon gis nga ne ki ñëwoon di sàcc alal la bëggoon a jël waaye bu fekkee ne am na ko ne ci kër gi ku ko gis nga ne xàmmee na ko da koy daal def mujj ubbi sa ray ko ndax da koy wóor ne moom bu fi jëlee dara waaje dana boole même bu ko waajee ne du ma wax dara moom xam na ko xam na ne waaje daa tiit donc waaye heure buy noppi dana xam ne diw moo fi ñëwoon jël nangam benn nga mu ray ko. wala boog dañuy jël alal nit ki di xëccoo nit ki soxna soos ñu faatoon nit ki lànk ne du joxe alalam ba bakkanam dem waaw sàcc boobu nga xam ne moo ñëwoon di jël alal ba bakkan dem mën naa am sàccoon na bañ jàpp ko mën naa am ndax sàcc du nekk wenn yoon bu fekkoon ne yoon wa njëkk wam sàcce woon bañ jàpp ko xam ne kii kat dafa am feebar xamay feebaru nit ñi di liggéey seen alal nga bàyyi bu guddi yow nga ne da nga koy jël wala nga bàyyi ba bett leen ne da nga koy jël ci bëccëg loxoom boobu yi ñu noroon dagg tañ ko doon yërëm moo jur li lépp moo jur dee yeeg yépp maanaam buñ daggoon loxoom ca booba buñ daggoon loxoom ca mën naa am nekk di sàccati ba da ca rey nit mën naa am du ca am kon da ngay gis ne dagg loxoom bi mel na la lu metti waaye mi ngi jàkkaarloo nag buñ ko defut lim nar a jur ci ay tooxi doona mooy nar naa yàq liggéeyu jàmbur nar naa tas ay kër nar naa rey ay nit njaboot ko tasaaroo ndax moom bëggu leen woon a rey waaye dafa loolu maanaam mënu ci woon dara faaw mu rey leen kon nag buñ la tànnaloo benn ñu seppi pombiteer bii sànni ko donte mën nga ne loolu da yàq la ndax pombiteer bi mënoon nañu koo def nangam mënoon nañu koo lekk nangam waaye nag dañ naan bu ñu ko séppul sànni la muy jur moo gën a bon te moo dana yàq moromam yàq moromam mu mujj dem yàq saako bépp kon bu fekkee ne sàcc yi moom dañoo yem ci buñ sàccee ñu jàpp leen tëj leen atte leen juróom benn wala naa bàyyiwaat leen ñu ñëw sàccaat te maanaam sàcc googee dana jur ak rey def naa la muy jur muy gën a doy waar ki nga xam ne tamit wax dëgg yàlla dafa fekk innocent bu deful dara mu mën koo rey te defu ko dara ñu bañ ko àtte ci lislaam bare dañ ko war a rey nga yërëm ko lool ndax jàpp ne dee gi daa metti waaw moom ki mu rey nag xanaa kooku ak deewam méttiwut dafa mel ne ñiy défendre lu mel noonu naan ki rey jëruñu di ko rey nangam ñoom maanaam lu xoromu la léegi moom ki ñu rey moom amul benn àq fekk benn commerçant xëy di wàcc nga bàyyi ba mu wàcc nga kar ko jam ko paaka mu dee nga nangu alalam maanaam am na benn soxna ñaari soxna maanaam am na ay doom lépp tasaaroo këram tasaaroo jigéen ñi dellu seen kër nangam xoolal kenn nit li mu def léegi moom mi def loolu lépp léegi moom la ñuy défendre waaw association yeeg nangam bu ñëwee moom ci ko maanaam ñoom seen yoon néew ci ki dee moom seen yoon nekkut ci jabar yi nga xam ne seen jëkkër dem na ñuy tënc xamuñ danañ amaat jëkkëram de te bu ñu amul jëkkër mën nañoo mooy yàlla lu ne fekk na ne doom yi mu amoon di leen fayal ñuy jàng fu ñuy mujj léegi moom kooku kenn waxut ci moom dara léegi nag ki def tuuti rey ba noppi nag kooku la ñuy défendre naan niñ ko tëjee baaxut ak nañ defar seen kaso yaag dégg nga jëruñ ñi di ko rey ak nangam ak maanaam foofu moom lu xorma la ci ngay gis ne kon ñàkk a maandu nga ma tàmbale woon gis nga day daal di jëw ku mën a def lii lépp boole ci bu ñuy naqarul ak di kaas moom la ñuy kaasal ak di ko naqarlul nga xam ne loolu lu doy waar la te nag lu ci ëpp du rey kenn maanaam day rey kii bañ a feeñ rey kee bañ a feeñ doo ko rey keneen doo ko feeñ bu génnaatee tamit loolu doo nga lay doon ndax lii waral génn gi mooy bu ñu xëyee suba korité wala tabaski wala feedi ñu ne njiitu réew mi jéggal na 300 nit boole ci ñooñi nga xam ne daanaka loolu la ñuy def bu ñu wëlbati ko ñoom ñoo yoraat seen paaka duggaat di agressé bu doon ci lislaam nag day wax ne ndekam moom kii nanguut a bàyyi nit ñi dund ci jàmm ak salaam kon soble bu yàqu la nañ ko teel a seppi bu ñu ko séppul sànni day yàqu saaku soble bi kon nga gis ne dagg loxo boobu yi mu musal nit ñi ak rey kenn koo kii ndax ku rey man xatala nafsan bi xayri nafsin aw fasaadin fil ard fa ka annama xatala naas jamian benn bakkan boo ko reyee dafa mel ne rey nga mbooloo ndax misaal mi ma la jox léegi rek boo reyee nit ki daanaka yaayam daanaka du amati dund gu neex fu mu xelam nangam baayam même chose ay mbokkam ay jabaram nangam maanaam li nga yàq kenn xamut nu mu toll waaye nag da nga indi tiitaange mais nag bu ñu reyoon ci benn koñ te bu guddi ñu reyoon déw koñ bi moom weer wala ñaari weer wala lu ko nur duñ nelawati maanaam stabilité moom du fa amati ak dal ak lépp du fa amati borom pitigi dañuy teel a wàcc dañ na koo teel a xëy bu xawee lëndam ñu daal dem tàmbali di wut ay garde corps rek lu ne su ko defee nga xam ne kenn du wóolu sa morom ndax ndekam xamoo ko ki rey kan la koo gis da ngay ak confiance diggante nit ñi da koy yàq waaye nag ñàkk àtte wa àtteb lislaam dana jurit ñi nga xam ne àtte yiñ teg da leen di néewal doole
ak ñi nga xam ne atte yi ñu teg da leen di jox doole bëggante moom du mën a am seen diggante bëggante du mën a am seen diggante fi mu toll nii boo gisee ñi ñàkk bu ñu ñàkk waxuñu ñàkk lool waaye ñi nga xam ne rek atte yi dañ leen a néewal doole nga xam ne ñoom buñ bëggee wut aw kay day metti lool bu ñuy dawal oto dañ leen di arrêté di leen laaj alal buñ bëndee marchandise ca kii ba dañ leen koy duwaañu di leen ci laaj lu metti nga xam ne ñoom buñ naan dëkk bi daa metti ñoom ñoo tax ñuy wax nga ne ñoom ñoo yëg metti yi ñooy yëg coono yi metti bu atee oto yi gerefee ñoom la docteur yi buñ gerefee ñoom ñoo ciy perte ñoom daal moom wax dëgg ñooy subir li ñu tuddee conséquences yi ñooñu moom duñ mën a bëgg mukk ñu féete kaw moom ndax dañuy xam ne lu leen dal ci ñii la tegu fi ne am na ñoo xam ne buñ ñëwoon kilo ceeb junni lay jar ñoom du leen di yàqal dara mën nañoo dund nañ bëgg a dunde ndax alal jañ yore lu ci ëpp alal yi askan kon ak bëggante ak confiance seen diggante moom seen diggante day dañ waaye mbokk yi fi ma koy tëjee moo di nañ bàyyi xelit nag ne àtte lislaam yombut tayit lu metti la ndax ni ko nit ñi yaakaare defe ne daa yombe noonu yomb ndax àtte lislaam du rek da nga naan ko rey nit ñu rey la kese nga ne nit ñi buñ demee ba agression yi bari ñu naan rey nañ diw rek ñu daal doog a tàmbale nag naan waa nañ def àtte lislaam ko rey ñu rey la déedéet lislaam du rek ko rey ñu rey la daa gën naa yaatu loolu lislaam buñ ko indi woon ci réew mii ne léegi dañ ko bëgg a àtte woo moom réew mi moom dana yëngatu moom ndax day yàqal ñu bare rawatina ñi féete kaw ndax lislaam yu bari moom da koo xamut tey lislaam bu ñëwee bay àtte day boole lépp li yéefare di wax nuuminu bi baadin wa nakfuru bi baad loolu du ko nangu maanaam jël ne daal nañ jël ci lislaam ko rey ñu rey la di ko jëfandikoo li ci des ñu bàyyi ko déedéet moom kay moom bu ñuy jël lépp la ñuy maasa jël lislaam dañ koy bàyyi mu lijjanti marché ba xool ni commerçant yi di jaaye bàyyi ko mu lijjanti transport ba bàyyi ko mu lijjanti santé ba bàyyi ko mu lijjanti ci biir kër gi nekk ca tribunal ba tayit su boobaa lislaam xàmmewut kii doomi sëriñ laak doomi ministre laak doomi diw la moom yoonam nekku ca ndax dëkk bi ni nga xamee ne xeeti politiciens yi wala ñiy jiite réew mi niñ ko yàqee ci wàllu parpor la ci wàllu diine noonu la yàqoo ci wàllu diine nga ne léegi bu fekkee ne kilifa gi day sa baay wala day sa maam wala sa maam dañ koo xam naa nga day mel ne atte kenn du la ko def kenn sañu laa jàpp da ngay tooñ ku la neex wala sax nit tooñ nga dem ca kilifa ga dem ñaan ñu jéggal ko loolu bokk na ci ñàkk a maandu maanaam nit ñëw dem rey nit wala ñu agressé bitigu nit nangam jël ko ñu tëj ko mu dem ci ñu wax ko kilifa bi ñëw ne commissaire bàyyi ko wala nangam moo bàyyi ko loolu ak jalgati gu rëy la taw du ak maandu te yooyu yëpp bu l'islam amoon l'islam day xeex loola du topp ay mbir yooyu moom du ko topp ndax foofa day mel ne la jaadu woon mooy ku def lu ak ndëngte ñu teg ko ci aw yoon même kilifa ga bu koy ñaanal sax waroon naa la loo def ñu ne ko moom kat daa daaj biir ko naa nga mu ne nañ woo borom bitig bi bu ñëwee nag bu ko neexee mu ne ko luñ la yàqal mu ne nangam benn mu fayal ko def nangam mu baalu ko ak bu noppee nag mu xool ki tooñoon nag nuñ ko mën a tege ci aw yoon ba kooka génn ca yoon woowa nga ne léegi dañ koo baal te fay na waaye maa kilifa ko toog fu mu toog rek yëkkati téléphone am woo ko wala ne kooku nañ ko bàyyi te moom lijjantul lam def loolu ak ndëngate gu rëy la kon nga gis ne l'islam bu ñëwoon doon àtte lépp lay àtte lépp lenn lu ci nekk dana ci dugg xoolut kii fii la bokk wala nangam Seydina Abubakar Siddiq bañ koy doog a fal mu wutu yonante bi sallallahu alayhi wasallam di kilifa ak jullit ñi dafa am discours bu am solo mooy wuliitu aleykum wala subi xayrikum yéen nit ñi de tànn ngeen ma ne man ngeen tànn may président bi ñu ne ko waaw mu ne waaye nag na ngeen xam ne gënuma leen ëpp ma leen xel ak li muy baax lii ngeen ma tànne lu leer naññ la mooy jiite leen ma mooy da ngeen ma fee teg ngir ma jiite jullit ñi li yàlla jàngal ak li yonante bi jàngal ni ma ko jàngal ngeen ko jànge maanaam man réew ma leen ñoo bokkoon di toog ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam saa yu ngeen gisee may def loo xam ne noonu la ko yàlla ak yonante bi jàngalee waaye maa ngi leen ñaan yàlla na ngeen ma ci dimbali te saxal ma ci bu ngeen may gisee ma def loo xam ne dafa wuuteeg loola na leen amatuma autorité ci yéen maanaam bu ma kenn toppati waaw fala taa'ata li aleykum maanaam amatuma àq ci yéen ngeen di ma obéir bu ma kenn topp loolu discours la boo xam ne kilifa bu nekk war nga ko def moo xam na ngaa bokk ci dañ lay woy kilifa ak adduna wala dañ lay woy kilifa ak diine nga xam ne du ci lépp lañ lay topp saa yoo defee loo xam daa wuuteeg nangam nag nga mën a may nit ñi ñu mën la kon l'islam lu xóot la du rek àtte l'islam mooy ko rey ñu rey la wala ku sàcc ndag so déedéet loolu lu ndaw la ci
atte lislaam gën naa yaatu loola. Lislaam sax day fexe ba sàcc ci boppam lay fexe ba du amati ndax kat bari na ab sàcc boo xam ne nii société bi di dundee moo ko yóbbee. bu fekkee lépp dañuy jël jox ñi am faaw da ngay nekk kilifa ak diine wala nga nekk kilifa ak politique ñu doog lay jox nanga bu ñuy séddale suuf ñoom ñoo koy am bu ñuy faju ñoom ñoo am fajukaay yi gën a baax lépp lu ñuy def ñoom ñoo ko am bàyyi nit ñi ñu nekk ay jëndi wanante seen biir jeng googee nag lu ci bari moo ko indi ndax bul xool jëmmi sàcc bi bul xool jëmmi kii rey nit waaye nañ xool xam kii sàcc lan moo ko poussé ka rey nit ak nangam lan moo ko poussé ba loola àgg fa loolu it ay jàngat la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la kon incha allahu rabbi loolu la ñu andi woon ngir fas yéene ko waxtaane dina ne yàlla saa borom subhanahu wa taala mu defal nu dégg defal nu ak topp lépp lu ci jub ci yàlla suñu borom la subhanahu wa taala lépp lu ci dëng ci gàtt xam-xam ak matadik doomu aadama la in uridu illa al islaaha mastatu wa ma tawfiqi illa billah ñu leen fàttali ñoo ngi àndoon ak waxtaan bi suñu mbokk yi di Mawahibou TV nga xam ne ci tasaare xam-xam lu ci jëm la ñuy kii yàlla na yàlla barkel seen liggéey te nangul leen ko allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad jégal